Serigne Khadim Faye borom jagle yi moo dellu si fas yéene ànd ak yéen ci jaaro bu am solo ñu tuddee ko la clé du bonheur maanaam caabi bànneex da nga am ay jafe-jafe jaaro boo ko takkee say buntu wërsëg yépp ubbi ko te daañuy faral di wax ne sax jaaro boobee boo ko takkee koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo am na it benn ceen bu am solo bu ñu takk ci baat ngir am bayre ñu koy woowee jàppandal ceen boobu boo ko takkee di nga am lépp loo yaakaar waaye itam bayre gu am solo ci sa wàllu yëngu-yëngu boo bëggee ci ceen yooyu mën nga jokkoo ak Serigne Khadim Faye borom jagle yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28. ak sil ak jàmm ci waa kër Serigne Bara Mbacké di établissement bu Las et Frères. da nga bëgg jënd oto wala nga bëgg louer wala sax nga soxla allo taxi waa kër Serigne Bara Mbacké indil nañ leen lu am solo ci wàllu mën nga am lépp loo soxla muy confort muy stabilité muy également respect ci ni ngay dawalee muy ay oto yu mucc ayib yu rafet yu taaru lool boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga woote ci 77 531 21 18 wala rek nga woo leen ci 76 593 87 51 ànd ak waa kër Serigne Bara Mbacké ak Las et Frères mooy jàppale sa bopp ci sa kaaraange ci tali. ngar tagu gur ngaj ñunguli katorpela ñunguli wol ma malaw ñunguli ana degir ñunguli lay kapi ñunguli bino jesu ñunguli munumbe oui balance ak Mari Njaago da ngay saaf ñëpp xam na ngay liggéey waaw dina ma fii crédit dama bëgg woo Abdou Khadr ak Jili Kara dama gaaw jënd ma waaye yow jënd ma dew ma fenn laa demul di nga dem fu ma la yónni wala dem fu ma la yónni dew ma fenn laa wax mën na ma salal laa yow doo sama tus nga ma salal laa doo sama salal nga léegi foo teg ma la yónni ngay bañ yow waaye yow naka ngay jëlee nit ki dugal ko métier mu jàng métier ba pare nga naan da nga koy yéen ni et alors yaa ma fekk may liggéey ba pare nga naan ma kaam yi lii la si boo koy def kañ la xam-xam bi di dugg si waaye yow indi xaalis li waay yow daajal ma ko sa loxo bi jiwagul de yow nii macha allah yow xamoo dara xamoo sa ko fayda bay bëgg a dee xamoo dara ngeen def di catu nit yi rek yéen Lamine baaxul commencé gu ma sax ku nekk di wax Lamine yu ngan nañ waaw rek an sa baay du kuré yow man na mbe an sa baay du kuré yow laa waxal asalaamaaleykum waaleykum salaam ngeen réew trop bu ngeen fekkee nit ki di liggéey di ngeen ko nuyu ngeen wax salaamaaleykum ñoo tax naa an sa baay du kuré yow an sa baay yow waaw su ma fàttee nuyoo bi nag da ngay fàtte nuyoo lan moo tax ngay fàtte nuyoo salaamaaleykum kenn yaru leen kan lañu yaru a jaw du ma sa morom de ay dimbali ma nga xam ne dama sa morom yow sama yar ngay tuppi yow nit ku toog nuyu woo ko kuti rek moo koy def kan mooy kuti kala mooy waay ma xoole mu naan ma kuti yow yàlla nga dee yow yàlla sama àq dal almastan aluma la waaye aluma la sama xarit nga xam ngeen tàng xool rek bu koor gi méttee rek ngeen nekk fi dikki du ma sa morom de à la préférence 400 francs nga may kuti laa wax bu ma ko kuti de métti sama xol bi trop doo kuti waaye yow alma rek doo kuti bu ma kuti nga rab doo kuti boo ma aalu rek kuti nga kuti boo ma aalu rek kuti nga xaaral ma àll dama bañ a nekk kuti mu xoj koy wax mu xaj andi rek doo kuti doo dara ana du kuré léegi
du ko rek dafa dem seet benn xaritam bu nekk fële. xam naa. xam nga fi mu dem. xam naa. ok Pakuti. Pakuti kay. waa. ay waay abi comme kuti rek. waaw Mary. waa mais Dumbe. sa nga de da ngay génn xanaa. man de mais dem yóbbu footu gendarmerie kër Samba Diallo. Kër Samba Diallo. si colonel Konaté ñoom Ba. ñoom Aziz Mbaye. waaw. c'est bien. te mais dem foofu mais yóbbu footu yi laa de. ñoo ngi boo leen fóote leen boo leen joxul seen yére dañ lay tëj de. ñoom it nag moom. waa am na foofu sa. lan. am na sa. lii si me paasi le de. waay garaaw. bu me lee joxu xoole. deme defi paasi fukk juróom fanweeri lay yor bu me dem fukk juróom bu mu ñëw fukk juróom. wala am na sa. te bu le jox fa le paasi foofu. dama lay woon man soxla ma sa xaalis yow naa la ëppalee. du me lee joxu de. man full money laa yor bi fii. me ñëwaat me joxu la. ma xool xool. waaw. wala yow fanweeri yëpp. dana xoole. lan bul me fontu nanu me dang me font tey rek me lay le xaaral kii. léegi promonisé naa. yow mii. waaye promoteur mu ngande promonisé lañ may wooyee. lii la yàlla na jëm kanam moom. amiin amiin yàlla na jëm kanam daal. amiin waay amiin amiin. lii day gën. xam nga dama laa soxla woon ndax dama engagé programme bu ngande lan dama korité te paa yi dama leen jël pour ñu proposer ma woy bu neex mais ñoom seeni woy neexul satisfaire ñu ma léegi nag comme yow woykat nga ma bëgg nga proposer ma dara ma xool waaw. kan moo engagé programme yow mii. man naa promoteur mag bi. nga engagé paa yi nga ni paa yi lan la satisfaire ñu. paa yi mënuñu woy satisfaire ñu ma après ma bëgg la engagé yow proposer ma dara rek. waaw te ngaa bàyyi paa yi eggali ko rek. non ñoom satisfaire ñu ma. waaw proposer ma benn. te man mii nga bëgg ma proposé la daal. waaw. lu ma la proposé di nga ko jël. bu neexee. sa dara ñaawuloo yow sa dara jeexul sa nawle yaa ngi nii andu mbela bëliw fas taxul fasaraw yaa nga ca kanam ku la sentu ca ginnaaw moo cay xala des yaa nga ca kanam sa dara ñaawul yow sa dara jeexul sa nawle yaa ngi nii lu xew lala ay nga pare. nee naa la programme mu riche la. ay labali fas taxul fasaraw sa dara ñaawul mel ni ku ne ci course. mu yee. waaye boobu neexul waay. bëggoo bi. satisfaire ma de. kon ma ñëw beneen. mu tax beneen kay. bu ñuy xëccoo wurus man xam naa ku jël ngalam doo perte ani manumbe xam naa sa yaay jorul ba doolo. kooku may baab. manumbe yow nobul nga la nobul nga ndey mbaye sa yaay xam naa sa yaay jorul ba doolo. manumbe yow nobul nga la nobul nga ndey mbaye sa yaay su may tukkee te yow laay àndal. loo waxtu bi. waaw ba moom sama ba moom neexul dara. moo tax ma may la lii yëpp. déedéet kay. sa avance yi noonu yow moom apte nga jël naa la. jël nga ma. jël naa la. bokk naa. bokk nga. bu la dara metti. waaw. bu soobee yàlla ñëw dem. le programme ba. boo woyatee da ngay wax xarim bu ñang mooy xaritam dégg nga. xarim bu ñang meen. jërëjëf. ay fu ma jëm ak gone gii. pan ngun ngar tagu gur ngaj ñunguli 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 katorpela ñunguli ñunguli wol ma malaw ñunguli ñunguli ana degir ñunguli ñunguli lay kapi ñunguli ñunguli bino jees ñunguli ñunguli munumbe ñunguli ñunguli mbokk yi Serigne Khadim Faye borom jagle yi moo dellu si fas yéene ànd ak yéen ci jaaro bu am solo ñu tuddee ko la clé du bonheur maanaam caabi bànneex da nga am ay jafe-jafe jaaro boo ko takkee say buntu wërsëg yépp ubbi ko te daañuy faral di wax ne sax jaaro boobee boo ko takkee koy bañ mu bëgg la bu ko jox loxo am na it benn ceen bu
am solo bu ñu takk ci baat ngir am bayre ñu koy woowee jàppandal ceen boobu boo ko takkee di nga am lépp loo yaakaar waaye itam bayre gu am solo ci sa wàllu yëngu-yëngu boo bëggee ci ceen yooyu mën nga jokkoo ak Serigne Khadim Faye borom jagle yi ci 77 914 30 30 wala 76 139 28 28